waaw ñu ngi fii nii kawoon parce que maire bi nee na si oto bi la wàccee nee na chauffeur bi moo doon doublé nee na doublé bi mu doon doublé moom moo indi accident bi am na blessé yu am na ay mort tey ñu ngi fii nii moom moo si génn nii moom mooy maire bi moom moo si génn moom moo si génn tey waaw accident bu métti nag bis bi sax dafa yàqul dafa kenn mënu la ko nettali ñuy ñaan chauffeur yi tamit ñuy def ndànk récemment rek lañ fi gis li nga xam ne moom moo am Kaffrine mu nekk lu doy waar tey ñu ñëwaat gisaat ko fii kawoon mu gis ko waaw mu ne Tamba la jógee ñëwoon doon dem oto bi doon doublé. ɗo Allah accitila jug leen fii hay goto mayani yimɓe ɓe maayi yimɓe ɓe mbarmi koko hôpital no iwde yimɓe foti maayi wawani famude ko jeelu maayi wawani famude kono chauffeur on himo dogude moƴƴa o innimo dubulde 7 place ko ɗum o dubulay ça va o dubulay woni mi anda ko Allah ma ko waxee léegi ci tubaab donc bi 10 heures tegee fanweeri simili la ñu alerté ci benn accident de circulation boo génnee kawoon di jëm côté Kaffrine effectivement ñaari minutes lañ ci teg pratiquement moyens yëpp yi nga xamante ne puisque on nous a parlé de bis donc tout de suite ñun xam nañ ne en général day bëri victime donc tout de suite moyens yu bëri dañ leen engagé donc en même temps ñu alerté waale aussi la région médicale bi nga xamante ne mooy suñu partenaire ci situation yu mel nii donc bi ñu arrivé sur place effectivement dafa nekk benn bus boo xamante ni bu jógee woon direction Kaffrine dem Kaolack moo accidenté moo dérapé bi plutôt donc mu am benn nombre bu takku ci ay blessés et parmi ces blessés là victimes plutôt parmi ces victimes bien sûr malheureusement am nañ ci ñett nit ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan am na ci juróom fukk ak juróom yoo xamante ne am na ci ay blessés grave lañu ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ñoo xamante ne am nañu ay blessés légers ñoom ñun nag bien sûr les moyens yi ñu mobiliser ñun ak waa région médicale yi nga xam ne ñooy jàppale ci liggéey bi permettre nañu rapidement ñu jël leen en charge évacuer leen ci hôpital régional bu Kaolack donc heure bu may wax ak yow nii amul benn blessé wala benn victime boo xamante ne ni tey nekk na sur les places te jël ñu ko en charge au niveau des hôpitaux donc comme je disais ñu leen yóbbu ñoom ñëpp au niveau de l'hôpital régional de Kaolack voilà. léegi xanaa profité ci situation bi rek pour jëbbal encore suñu njaal ci ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan ci accident bi di ñaanal aussi ñi nga xamante ni am nañu ay blessés yàlla may leen ñu tey la retrouver seen santé ba mën a ñibbi seen njaboot ñibbi seen liggéey mais di profité également ci occasion bi pour gën a ñaaxaat nit ñi ci prudence bi nga xamante ni moo war a mën a nekk loo xamante ne nii ñëpp ci la ñu war a mën a teg moo war a nekk en tout cas loo xamante ni ci la ñëpp la ñu war a mën a sukkandikoo pour mën a dawal mën a évoluer ci tali bi parce que tali moom ñëpp xam nañ ne ñëpp dañoo bëgg gaaw a yegg waaye ki yegg nag mooy ki yegg ci jàmm voilà donc faut pas que souvent ñuy confondre vitesse ak précipitation donc vraiment ñuy bàyyi xel quand même ci code de la route bi fi nga xamante ne les vitesses sont régulées limitées ñu koy jëm a respecté et je crois que peut-être buñ ci bàyyi xel lu baax peut-être genre accident yi mel ni dina wàññeeku lool ci kaw tali bi. tey biir kawoon mu nekk population boo xam ne ñëpp a ko bokk parce que fii nag Sénégal la même bu dee Afrique sax dañuy ne ñun ñëpp benn lañ ñuy ñaawlu li nga xam ne am na fi tey di ñaan yàlla vraiment mu gëj fi mu bañati fi sax am. ndax lii ku ko gis rek def nañ fi 2 heures de temps ñoo ngi nii doog a yëkkati oto bi donc yéen ñëpp gis ngeen li fi xew ñu ciy attirer nag attention ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur bi que ce soit secteur u transport que ce soit muy secteur u sécurité ndax lii ku gis bus bi nga xam ne war na am ay défaillance ñuy ñaax rek pour contrôle bu normal di am ci oto yi parce que loolu bu amee li ciy des moom mooy ñiy dawal oto yi ñu def aussi attention mais dañu nekk ci dëkk yoo xam ne on est en Afrique lépp loo wax dañuy ne ndogalu yàlla la effectivement ndogalu yàlla la mais nekk na loo xam ne nit war na ko moytu ci kemtulaay kattanam mu moytu ko ndax booy dawal ndànk oto bi am contrôle bu normal foog naa am na lu bëri loo xam ne war nañ ko mën a moytu lii bu doon ci pays européens yi foog naa dina am ay sanctions yoo xam ne danañ ko teg ci responsable yi xamuñu nag fii lan mooy xew après mais j'espère que chauffeur bi génn na ci nekk bokkul ci ñi nga xam ne vraiment ay victimes yu garaaw lañu mais j'espère que chauffeur bi bu ci jógee dina am loo xam ne du toog 1 mois rek jëlaat oto
loolu moom maa ngi ci attirer attention ñëpp war nañu xool ñiy dawal bus yi ndax bus buy def 70 places 72 wala 60 wala 50 places war nañu xool ki koy dawal est-ce que responsable la parce que lii waruñu ko jox n'importe qui ndax ça c'est des vies humaines fii ku fi taxaw fii mbooloo bu rëy fi ne Kahone yëpp a ngi fi Kaolack a ngi fi ñi nga xam ne ñi ngi ci sapeur pompier gendarmerie gis ngeen ni nga xam ne ils se sont donnés corps et âme pour secourir ñi fi ne donc vraiment dañuy mësawu rek ñëpp di ñaan yàlla lii bu fi mësatee am. en charge bi nag dama ne accident bu amee surtout loo xam ne dafa jógee feneen c'est vrai suñu territoire la mais ça c'est un problème au niveau national tey boo gisee sapeur pompier du sapeur pompier Kahone gendarmerie du gendarmerie Kahone peut-être que ñi fi ñëw yëpp da tase fi dëkkuñu Kahone mais dafa nekk problème boo xam ne ñëpp ñun ñoo ko bokk mu nekk problème national li nga xam ne immédiatement ñun mën nañ ko moom mooy andi oto ñu yëpp bagage yeeg yooyu loolu déjà léegi def nañ ko suñu infirmier yi chef de poste yeeg ñi muy liggéeyal yëpp ak ñeneen ñi nga xam ne mën nañu secourir mobiliser nañ leen ñoom sax foog naa ñoom ñoo ma fi jiitu parce que fii biñ ko déggee rek la ñoom la ñu daw si secours bu fii am rek ñoom seen loxo génnu si donc tey mairie Kahone ak ñëpp ñi nga xam ne ànd nañu ak ñoom muy seen doomu ay Kahone gàcce nga la maa ngi leen di gërëm bu baax ci kanamu ñëpp ndax lépp li nga xam ne waroon nañ ko def muy jeune muy personnel de la santé ak ñeneen def nañ ko. waaw madame la maire ma laaj la puisque dañoo gis récemment rek Kaffrine mu am lu doy waar ñu changé heure yi def lépp tey ñu gisaat jàngat bu mel nii ak te gars yi ñu ngi doon kaas ne président waroon na bàyyi affaire yi di daw guddi ñu daw bëccëg tamit lii am yow ban jàngat nga si am. mooy li ma leen wax léegi rek mooy état oto yi ak chauffeur yi loolu buñ ci prêter attention foog naa daw guddi ak daw bëccëg presque day nekk benn mën ngay daw bëccëg mais sonn mën nga sonn coono boo xam ne yow daw guddi bi ak daw bëccëg bi day nekk benn donc nañu am contrôle bu mel noonu ba pare gis ngeen ni ñu dawee ci kaw tali foog naa vitesse yi des fois day jéggi dayo ak bus yi loolu yëpp daal nañ ci prêter attention bu baax a baax. Bon. Nous cette occasion en tout cas pour présenter nos condoléances aux familles éplorées pour ce qui concerne les personnes qui ont perdu la vie. Concernant les blessés également, nous leur souhaitons un prompt rétablissement et un retour très rapide dans leurs activités professionnelles. Mais surtout que je profite également de cette occasion pour encore sensibiliser davantage les populations quant au respect quand même des règles et du code de la route. Parce que normalement quand même dans une partie de la société, c'est-à-dire on est pratiquement à l'entrée de la ville, donc on ne peut pas comprendre quand même qu'un bus puisse avoir dérapé et faire des dégâts aussi énormes. Si ce n'est peut-être quelque part un manque d'observation comme de quelques règles de conduite. Donc j'en profite également en tout cas pour sensibiliser les gens davantage, de ne pas confondre vitesse et précipitation, mais de savoir qu'en fait l'objectif de tout un chacun doit être d'arriver, mais d'arriver sain et sauf et d'amener ses clients également sains et sauf au niveau de leur destination. Parmi ces 67 victimes, nous avons 3 corps sans vie, c'est-à-dire 3 personnes qui sont décédées, et on a 15 personnes qui sont blessées graves et 47 personnes qui sont blessées légères, qui ont tous été prises rapidement en charge par les secours du groupement d'incendie secours Nimotora, mais également aidés en cela par la région médicale, donc qui a aussi mobilisé un certain nombre de moyens donc pour nous aider à évacuer très rapidement ces victimes à l'hôpital régional de Kaolack. Donc voilà grosso modo en fait ce qui consistait un peu notre sortie de ce jour. Donc ça. Vous les journalistes, vous qui êtes là, pour montrer à l'opinion nationale et internationale ce qui s'est passé aujourd'hui à Kahone. Moi, en tant qu'autorité de la commune, nous déplorons ce qui s'est passé aujourd'hui. Vous avez vu comment les gens se sont mobilisés autour de ce qui s'est passé. Et nous disons que nous pouvons quand même éviter ces genres de situations. Tout le monde dira que c'est vrai, c'est un fait divin. Effectivement, c'est un fait divin, c'est la volonté de Dieu. Mais on pourrait plus ou moins éviter cette situation. En quoi faisant? Par exemple, les chauffeurs aujourd'hui doivent faire très attention quand ils conduisent. Les vitesses excessives sur la route.
on doit prêter attention à ça. L'état, par exemple, des voitures. Par exemple, vous voyez une voiture comme ça, qui est un bus, qui est un bus, par exemple, de 70 à 72 places. On doit faire très attention et donner ces voitures-là à des gens très responsables. On doit revoir l'État ou bien la responsabilité des chauffeurs qui conduisent la vie des êtres humains. Une voiture de ce genre doit être conduite par un responsable. Donc ce qui s'est passé, nous déplorons la situation et nous appelons tous les responsables du secteur, que ce soit le secteur de la sécurité ou bien le secteur du transport, à prêter attention à ces genres de situations. Je pense que c'est très fréquent, tout le monde l'a constaté et je pense que, en tout cas, nous pouvons faire très attention. Dans les pays africains, tout ce qui se passe, par exemple des accidents de ce genre, bon, les gens les banalisent, mais disons que c'est très sérieux. Des pertes de vie humaines sur place, des blessés graves sur place, c'est une situation qui peut être évitée. Merci. Waaw suñu mbokk yi internet yi ñu ngi leen di nuyu di méttilu nag tey liñ gis fii nii tey kawoon actuellement parce que une bus boo xam ne da doon doubler plus de 75 personnes, il y a 40 blessés lésés, 15 blessés graves ak 3 morts. muy lu métti muy lu doy waar ñu gis ko récemment rek lañ gis lu fi amoon 6 kilos ñu ñëwaat tey gisaat lii te ñuy wax ne ñu gouvernement Sénégal ñu ngi lay ñaan ñu ak chef de transport yi ñu waxtaan ak chauffeur yi parce que ay responsable lañ yëpp ay borom bi njaboot lañ yëpp te lii ñaaw na trop métti na trop jël naa si léegi benn maire wax na ba bëgg a dee nee na moom xamul sax moom fan la jógee parce que oto bi da doon doublé vraiment c'est douloureux parce que man su ma gisee accident à partir de demain la sama accident bi amoon cortège ju Macky Sall bi di am 2 ans tey mu ñëwaat yem fii j'ai mes larmes di ñaanal ñi fi jógee yàlla na leen yàlla jéggal